بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس رواني خلبسا دان يريم عند دومي لو بمغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي man xaadani maa xaaba an kul la ko naaru gànnaar ba wax Cheikh Sidiya nee na Serigne Touba xéewal la joo xam ne suñu borom moo na ko xéewale moom Serigne Touba wax ne man xéewalu yàlla la nga dem ci aaya ba mu wax ne alam tara annal fulka tajri fil bahri bi nihmatillahi li yakun min ayatihi inna fi zalika laayatin li kulli sabirin shakurin mu ne man Serigne Touba xéewalu yàlla la goo xamante ne nii suñu borom moo ma wàcce ci kaw suuf si daal di wax ne man Serigne Touba kat jariñ mbindeef yi képp moo ma tax a ñëw ci kaw suuf bu dul woon ak jariñ mbindeef yi du ma def ci suuf senn saa alxuraan ba tey wax ne njariñal nit ñi wa ammaa maa yanfa'u naasu fa yamkusu fil ardi mu ne ndaal njariñal nit ñi nag xam leen ne ci suuf si lay sax Sëriñ Tuubaa ne man maay njariñal nit ñi ndax damaa am njariñ loo xam ne aw mag lor wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri zanafin bila darari man yàlla seen borom jariñ na ma te man yàlla seen borom ci géej-géej jéeri ji danañu ma topp te ndax damay njariñ loo xam ne aw ma lor ñu ne ko ndax loolu rek mooy njariñ li mu ne déedéet ca mi noonu bàyyil xadim mu ne man la yàlla jariñ man sëñ Tuubaa te yéen jaam ñi man maa leen di jariñ ci ndimbalul seen borom loolu naka la ko sëriñ bi waxee mooy dafa wax ne yàlla jariñ na ma te ci man la leen di jariñe yéen mboole mbindeef yi kon loolu boo ko déggee da ngay xam ne sunu borom moom la mu yoroon sëriñ Tuubaa la ko jox joxin woo xamante ne nii nag sikki sàkk amu ci ndax Serigne Touba da koo bind moo tax boo demee ca Minanul Baaxil Xadim da nga dégg Serigne Touba di wax digganteem ak boromam yoo xamante ne daanaka da nga ko liir ba yàgg sax nga jàpp ni kii kat ki mu doon waxal dafa toog yàlla toog muy wax ak moom ndax na muy waxee ak sunu borom ci jataay yooyu daanaka da ngay xam ne ku nekkul ca barab ba muy waxee rek mënut a wax lu mel nii te loolu moo tax bayit bi ma wax léegi muy biraazuman ca biir xasida ga la ko waxee isa talabtu te ca biir xasida ga la ko waxee moo tax jariñ googu mu wax ne moom la yàlla jariñ te ci moom la yàlla di jariñe mbindeef yi ca biir xasida ga la ko wax te loolu moo dëppoog wa ammaa maa yanfa'u naasu fa yamkusu fil ardi ni nga xamante ni noonu la ko suñu borom waxee suñu borom wax ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram yéen xam leen ne kat lépp lu ngeen di si àdduna dana jeex ba mu des man seen borom mi nga xam ne maay wajhu rabbika zul jalali wal ikram Sëriñ Tuubaa ne lam yanhu nii fan yun alayha faanin man Sëriñ Tuubaa du ma jeex mukk ndax li ma làmboo mooy sunu borom laa ci kaw suuf ndax suñu borom kat moo jël jëmmam boole ko jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy jenn jëmm may njariñal mbindee fii ci kaw suuf si dafi sax te du ma fi jóg mukk kon man maay ki nga xamante ne nii man la seen borom doon junj ci aaya yi nga xamante ne nii wax naa ko léegi nga xamante ne loolu boo demee ca minal bàyyi xam da ngay dégg muy wax ne illa yaqaadal ajru bil qadril hasim subhaana zil kursi yi wal harsil hasim nga xamante ne nii teddug suñu borom gi foofa noonu la koy tuddee di wax ne man Serigne Touba aw mam kem aw ma dendandoo kenn lu mel ni man lu ñuy jël di ma dendaleeg moom loolu amul te loolu suñu borom moo ma ko defal wajahali maa qaaba han misaali baaxin karimin jalla han misaali ku mel ni man amut man Serigne Touba boo doon wër àdduna bi suñu borom mbaaree asamaan laytaay suuf ba tey jii ku mel ni Sëñ Tuubaa amul moo tax mu ne man wa misaali faata ku mel ni man faat na suñu borom bindaatul ku mel ni man ci àdduna ak alaaxira moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne sama dund lépp muxjiza la sama dund man Sëriñ Tuubaa kéemtaan la goo xamante ne ci dund gi ma dund kéemaan la ci jëf ji ma jëf kéemaan la waaye nag ci samay mbir itam kéemaan lay doon ndax uhjubatan li kullil kawni ndax wax na ne man Serigne Touba damay kéemtaan goo xam ne kéemtaanuk suñu borom la moo tax da ngay dégg muy wax ne qalbiya xat safa wa jismi suxiha walan azala saafiyan musahaha loolu day tegtale ba tey loolu Serigne Touba di wax nga dégg muy wax ne inni ayatun min ayatillaahi man Serigne Touba dakat kéemaan laa ci kéemaanu yàlla suñu borom yi nga dégg muy wax ne man baatub xajab googu ma waxoon léegi nga xam ne mooy jëmmi mooy dund gi mu fi dund muy 75 ans nga xam ne da koy leeral di wax ne xustu xayaatan laa turaa li xayri
ujizatan baanat li usni xayri man Serigne Touba sama dund kéemtaan la li ma dunde kéemtaan la at yi ma dund kéemtaan la jëf ji ma jëf ci kaw suuf kéemtaan la kon man sama lépp kéemtaan la moo tax ma waxoon ne kulliyat yi sama mépp mbir la wax kulliyat yi mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xaylaatin la day ko du xirat mu ne man Serigne Touba sama dund kéemtaan la ci biir kéemtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne nee na làq naa ci dund loo xam ne jëf naa ci ak dund jëf joo xamante ne nii man Serigne Touba kat loolu kéemtaan lay doon ba keroog suñu borom di tukkal àdduna te itam wax na ko ay yooni yoon moom Serigne Touba xaadimu rasul moo tax mooy du ngeen gis ku mel ni man wajaa ani xawmun murafixuuna ñi nga xam ne jiitu woon nañ fi nee na am naa la ñu amoon waaye damaa am loo xam ne ñoom amuñu ko woon xawaytu ma xawaa u saabixuuna mooy ñi jiitu woon la ñu amoon am naa ko waaye damaa am loo xam ne amuñu ko mooy wajaa ani xawmun murafixuuna kon loolu mooy tegtale kennuk Serigne Touba gi nga xamante ne nii doon na ko ci itam liggéey gi nga xam doon na ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne ku yàlla defal tawféex ba nga doon taalib Serigne Touba sa xel war naa dal sa xol war naa sedd sa yaakaar war naa dëgër ndax moom de képp ko ànd ak moom na la leer na texe nga àdduna texe nga àllaaxira ndax dafa wax ne ayasa minni abadan wa huwal muhin iblisa minni wa kaza kulla lahin ku ànd ak man nee na seytaane mucc na ci yow seytaane daw na la seytaane mënatu la dara mépp mbir moo xam ne mbir mu bon la xamal ne mucc nga ci waaye lépp luy lu baax nag xamal ne loolu jege na la te da nga ci jot te insha allahu rabbi dara mën ta fànq loolu moo tax Serigne Touba suñu borom da koo teral Cheikh Moussa doon na wax ne Serigne Touba day mbalaanam mi yaatu na te gudd na te tal na nee na ku ca génn yaa ca génn sa bopp kon moom ku mu sàng mbalaanum sutura moom nga xam ne suñu Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne suñu borom ku mu sàng mbalaanum sutura loo tëre di nee na say tànk du feeñ kon mbalaanum sutura moom la Serigne Touba yoroon moo tax Cheikh Moustapha jëfandikoo kàddu googu kon loolu mooy wane tedd nga ak Serigne Touba ak gore gi nga xam ne suñu borom goreel na ko moo tax Serigne Touba yàlla da koo teral mu doon ko tedd lool ci tedd nga am jooju nag ca ngay xamee tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax teraangay Serigne Touba ak tedd nga am boo ko bëggee xam rek da ngay xool digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa al ilahu annani mukarrim xëllun wahibun wa bihi ukarramu loolu boo demee ba tey ca minanul baaxil xadim ndax nee naa minanu Serigne Touba boppam la ci doon wax minanul baaxil xadim Serigne Touba da ci doon wax boppam léegi bi may wax yaquudu lii bayit woowu laa doon bëgg a andi yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman situ bi izni minni yàlla wommat na ma yaquudu lii wala yaquudu minni waaye illaa liman situ bi izni minni nga xamante ni buy wax foofu da ngay dégg ne day wax ne boroomam sama borom man ak suñu borom ñu ngi toog suñu borom teral na ma bi mu ma ganalee baat yooyu muy jëfandikoo ngay xam ne kii muy waxal dafa toog ak moom moo tax nga dégg muy wax faraxanil kawnu karimil akrama falan azala abadan mukarrama suñu borom teral na ma ter goo xam ne ba ma ko gani jee nag diftu lay wax dama ko gane ji diftul karima wa ataabalil xira wa bi manazila hada mahal xura nee na damaa gane ji sama borom mu teral ma teraanga joo xamante ne nii nee na alxuraan dama koo terale mooy li muy wax ne suñu borom dafa jël alxuraan jox ma ko nga xam ne day wax ne alxuraanul karim suñu borom moo ma ko terale maa moom alxuraan loolu Serigne Touba dafa bokk ci teraanga ji nga xam ne suñu borom teral na ko luhoo xitaabi wa ataaba xalbi walastu za dafhin wala za jalbi ba tey ca minanul baaxil xadim yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman situ bi izni minni ba yàgg mu ne yaquudu lii kun fa yakunu minka su lii bi am nin xadraditu xanka loolu ba tey ci minanul baaxil xadim rek nga xam ne kenn suñu borom gi foofu la Serigne Touba jël di ñu ko jàngal di ñu leeral digganteem ak boromam ci leeraangin woo xamante ne nii buñ ko toppoon dana gudd lool ndax Serigne Touba ak lislaam dañuy jenn ndax moom dafa wax ne sama bëgg ak bëggu suñu borom day benn ndax muraadu xalbiya muraadullaahi wa bi masarati rasulillahi nee na sama nammeel mooy nammeelug yàlla wa bi masarati rasulillahi nee na sama nammeelu xol man Serigne Touba mooy nammeelug yàlla seen borom te li yàlla namm man Serigne Touba moo ma gënal muraadu xalbiya muraadullaahi wa bi masarati rasulillahi kon loolu mooy dellu si ci isa talabtu min ilahi jalaba comme moom li yàlla namm mooy ak nammeelu xolam kon li mu bëgg rek ba mu ko bëggee yàlla defal na ko loolu moo waral buy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko min niruhi kullu nuurun zaatihun bi sana nuurun nujumun wa nuuru samsu wal xamar nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam
Sëriñ Tuubaa dafa wax ne leeram gi jaamu na yàlla boroomam lu jëkk ñuy bind suñu maam Aadama ak Hawa. kon moo tax fa mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo natt, kenn mënu koo xam. daxaani ila madhi nabi hubbu zaatihi. nga dégg ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy liggéeyale. waaye daxaani ila madhi nabi hubbu zaatihi wali madda maa qad xaaba han kulli insaani. nga xamante ne digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko toppoon di ko wax cant gi nga xam ne jëlee na ko ci, da ngay xam ne kon ki dàq sant yàlla sunu borom ci kaw suuf mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. kon loolu yëpp mu dox digganteem ak yonent bi nag xamal ne ak cant la ci jublu. kon cant googu mu ci jublu woon nag moom la woote ci bisam bii nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bisub màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal. kon loolu mooy cant gi nga xam ne moom la ñu dëgmal léegi. cant googu nag buñ ci bëggee tàbbi day baax ñu leeral li nga xam ne mooy jiitu ba noppi muy digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey gi mu ko doon liggéeyal ak martaba ji ko suñu borom defal doog a mën a sóobu nag ci cant gi nga xamante ne nii moom la ñu woone kaay leen santale ma yàlla suñu borom ci bis bi nga xam ne lu ma am ci laa ko amee. te bis bi nga xam ne moo tee ngeen dem sawar ñëw leen bu jotatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la ñëwal santale ma ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. mooy nekk sunu ñaareelu waxtaan insha allahu rabbi ñu fas yéene dugg ci cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote. ana lan mooy ak cant ak naka la ñu war a cante ak naka la ñu war a demee ca dëkk bu tedd ba di Touba. insha allahu rabbi moom la ñuy jeexale suñu beneen waxtaan wi di ñëw bu soobee yàlla insha allahu rabbi. kon mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje insha allahu rabbi ci sunu ñaareelu jotaay. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بيان الخديم المدينة بران الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أن الله في قرم بسا قبل مبارس رواني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما